صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة moo fi amoon dina déwén it ànduma ko daa dimbali leen ma kat ñun ñëpp jàmm la nangu noonu fee dee te yóbbal bi baatin laa soxla ay baatin say si soxla ma ci dara baatin daal nañu ci dim waay say dafa rafet rek waaye xam na ko de du mën daa te yem Mbacke waaw xanaa sant yàlla baax ci rajo bi ndax mbooloo mi li ñuy bari bari kenn rek la fi andi muy Serigne Touba te muy jëmi Serigne Abdou Lahad koy defar ko bon nag ba mu baax boppam lu ma ta wax te man mii def ak yéen suñu baax a ngi tàmbali Serigne Touba ndax wasiqtu bi rabbil wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki Mbalmi TV ñu ngi leen nuyu di leen ziare bu baax mboolem ku ne ci réew mi ak bitim réew ñu ngi ñëw fii ci kër Serigne Thierno Diouf Lambaye ziare ci kenn ci njabootam ku ne wax Serigne Bassirou Diouf mu Serigne Thierno Diouf Lambaye ñu ñëw fii di ko ziare di ko nuyu ci màggal gi di ko ñaanal yàlla mu yàgg lool te wér bisimilah Serigne Bassirou baax a baax ñaan. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Abdoul Ahad Sy suñu xol seet na bu baax a baax ñëw gi ngeen fi yàlla ci ay ñëpp fajoo te yàlla ko tey wàllu waxtu wi déwén ñu doxale ko ni ngeen ko doxal ci doxal ko rafet wàcc boobu bu baax baax sax daf la bàyyi jërëjëf jërëjëf bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mboolem ku ne ci réew mi ak bitim réew tey jii ñu ñëw ci kër Serigne Thierno Diouf Lambaye ñëw ci njabootam ku ñuy wax Serigne Mouhamadou Mamoun Diouf mu Serigne Thierno Diouf Lambaye ñëw siyaar ci bisu tedd bii ci bisu Serigne Touba ñu ñëw di ko nuyu di ko siyaar ci bis mag bi fas yéene koo laaj ci màggal gi ak suñu jàmbaar ci Serigne Thierno Diouf Lambaye nan la daan dunde màggal bisimilah Serigne Mouhamadou Mamoun. asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi ñëw ñëpp képp kuy jàkkaarloog suñu jëmm wala nga dañu dégg bàyyi ñu kenn suñu Thierno ñoo ngi leen nuyu bu baax Abdou Lahad yaa ngi laaj lu yéeme lu doy waar suñu jàmbaar di Cheikh Thierno Diouf Lambaye nu mu daa dundale màgg maanaam pas-pasam ak taalibeem bëgg Sëriñ Tuubaa gis ko ci nit yomb màggalu Tuubaa dafa des ñaar fukki fan ma dikk di ko tàggu ne ko dama bëgg a dem Italie ma ne ko mu nuyoo jàmmante ba noppi ne ko dama bëgg a dem Italie mu ne teg ba mu yàgg ne ma xanaa mudu maamul dóog taalu toog bu màggalu Tuubaa des weer nga ne ko fee bàyyi naa damay dem Europe du jëfital xas nga jóg ba noppi danaa la ñaanal waaye na nga xam ne màggal Tuubaa bu desetee weer foo man nekk te ñibbu seew mënoo ñibbu si xamal ne wutul sama ndig foofu la bàyyi woon foofu la tegan tànk maanaam lu jëm Sëriñ Tuubaa yémalewu koog dara lu jëm Sëriñ Tuubaa ak bisam bii yémalewu koog dara Cheikh Thierno Diouf Lambaye maanaam wàllu taalibe bi wàllu pas-pas bëgg Sëriñ Tuubaa sama bët bi gisuma ko ci yéen xol bi moom Sëriñ Tuubaa da koo lekk mu jox tàkk waaw maanaam lu jëm ci bisam bi noonu la ko daa waajal noonu la ko daa bàyyee loo xam ne dama ko dund ak moom waaw Màggalu Tuubaa buy jub léppam yitteem waxam jëfam lépp da ko ci daal boobu ci dara lépp lu mu ci defutan daal xamal da koo mënu noonu la dund loolu daal mooy li nga xam ne mën naa la ko Sëriñ Thierno ci màggal waaw wàllu Màggal Tuubaa moom amu ci yenn sago waaw amu ci yenn sago daa dem ba jeex tàkk lu mu am lu mu man lu mu xam bayu ci yenn loolu daal leer na waaw jërëjëf sëriñ Mouhamadou Mamoun Diouf
li nga leeral suñu jàmbar Serigne Thierno Diouf Lambaye dégg nañ ko taalibe yi dégg nañ ko ñu bëgg laa laaj suñu jàmbaar ji ki fi jógee bu yàggut Serigne Abdoulahi Diouf ñu gis nga doonoon rakkam doonoon jëwrinam doon ko liggéeyal ànd ak moom ku gis sëñ Laahi gis la ci wetam ba image photo yu bare foo gis sëñ Mamour sëñ Laahi gis sëñ Mamour ñu bëgg laa laaj sëñ Abdoulahi moomu loolu ñu mën a leeral ci moom pour taalibe yi jëriñu fi bismillah. waa kay Cheikh Abdoulaye duggati nga fure yi nag fi ma sëñ Laay moom léegi mën a wax sëñ Thierno sax góob ma ne mën naa ko wax ndax sama xol day jege moom ndax pas-pas bi ma gis ci moom mooy ne sëñ Thierno daa dox itte ak bëgg koo mën a doon buñ nee Mbàkke tàqale ko naag sa bopp buñ nee Mbàkke bu loolu jàllee képp koo xam ne kii am nga ci sëñ Tuubaa ku aman xam-xam la sëñ Laay dend ak moom di déglu ay waxam da nga xàmmee kan mooy sa kilifa daa am benn kilifa buy dikk ci seex si maanaam dend ak ku lépp xam-xam day tax am xam-xam maanaam santul Mbàkke waaye ci juróom ñi jëkk jaayante ak sëñ Tuubaa ci la bokk ma ko waxee leen Maamun kii suñ kilifa la maanaam ci juróom ñi njëkk jaayante ak sëñ Tuubaa ci la seen waajur bokk te bokkuñu ci juróom yooyee saa boo ca bokkut xamal ne ku ca bokk mooy sa kilifa sëñ Laay ma wax loolu dee ko bàyyi xel Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye sëñ Adama Gueye sëñ Madiamba sëñ Massamba Diop Sane sëñ Daaru Assane Ndiaye ñooñu ponkali yoon mu ne ma juróom yooyu ku ca bokkut xamal ne boo dajeek ñoom ni jabootu sëñ Tuubaa gi doone say kilifa ni la ñu doone sa kilifa xam sa kilifa daa baax sëñ Laay ak taalibeem te suñ Thierno daa dox il daa dox maanaam moom ci boppam wax na ma ne Maamun ma ne ko Juuf mu ne ma li fekk yéen ak may gis yéen a ngi gis sëñ Thierno saa bu ngeen ma noppee gis rek doomi sëñ Thierno ngeen gis loolu wér na damay wax ne moom koo ci xool muy man ak keneen ku mën a doon ci aw doxinam ci pas-pasam ci taalubeem ci woyefam ci jikkoom ci léppam koo xool ni sëñ Laay daa doxe doo ànd ak moom da ngay xool ne war ngaa ànd ak kii ànd ak moom muy sa kilif waaye nag bul jël sëñ Laay ne ni sëñ Laay daa doxe la war a dox ku ma ko def bàyyi ku ko def keneen bopp waaw moo xam rakk la moo xam doom la moo xam lu mu mën a doon ku ci sa kilifa daal def ko kilifa te bul xool bul gis àndal ak moom ci pas-pas ba nga war a ànd ak moom waaye nag kii ni sëñ Laay daa doxewu ko moom ku ci xool moom doo ànd ak moom waaw ma gën a përëki fuuf ak kudut ma loolu it mën naa la ko leeral sëñ Laay lu ma ndax dama ko dund ak moom lépp lu mu la wax ci suuf mën na ko wax ci kaw lépp lu mu la wax ci kaw mën na la ko wax waaw nit la koo xam ne kii maanaam moom kenn la te fa ponkale naane la naane waaw fa ponkale naane fa la naane maanaam ku ko ëpp xam-xam amul ci réew waaw fa sëñ Abdou Hakim ñoom sëñ Muntaxa ñoom ponk li ngay dégg ci yoonu sëñ Tuubaa yi fañ jànge fa la jàng lu ñu xam-xam na waaye loolu lépp taalibe gi da koo nëbb ba nga xam ne mënoo koo gis kooku mooy sëñ Laay jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mamoune Diouf ñu bëgg laa laaj ci jàmbaar ji fi wuutu sëñ Abdoulahi Diouf muy sëriñ Dame Belel toog jataay sëriñ Thierno yàlla na yàgg bu rakkam yëpp ñu wëlbatikuwaat kon na nga taxawoon sëñ Abdoulahi doon jëwriñam nga taxawaat ci kanam sëñ Dame Belel lépp lu muy jëf nga jiitu ci lépp lu muy wax nga taxaw jiitu ànd ak sa rak yëpp doon jëwriñam ñu fas yéene ca laaj doon ci mën a leer bisimilah. maanaam Abdoulaye tuddati nga jàmbaar sëñ Dame ku sëñ Thierno yàgg a joxoñ ku sëñ Thierno bàyyi xel képp koo xam ne kii am nga sëñ Thierno ab cër la ci ëpp boole na la ak moom sëñ Dame sëñ Thierno jël na sama loxo jël loxoom teg ci bàyyi rongoñam di ñëw dama bëgg ngeen ànd liggéey da ngeen fi bokk nekk sëñ Dame lii moo mën na koo dégg Maamun ma ne ko mu ne ma Dame Belel mi boo gisee ma lay booleeg moom da ngeen lii gisal na ko yemal maanaam du loo xam ne lii dañuy làmb moo tax ma ne ko sëñ Thierno ne woon lépp lu ma koy defal naa la ko defal lu ma daa defal sëñ Laay naa la defal lu ko ndax kàttan gi ma yàlla joxuma koon sëñ Laay tey du ma ko dencal dara amut lu ma koy dencal loolu ñi ànd ak man ñëpp ba ko xam
lépp loo xam ne dikk na ci sama loxo ngir yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ak jëmmi Seex Cerno jëmmi Seex Aliou naa ko teg ci loxo waaw ndax mooy Sëriñ Cerno bu wóor Sëriñ Cerno am ci moom yaakaar am ci moom ak doylu boole maa ngi moom guddi boole maa ngi moom bëccëg bi fi Sëriñ Cerno jógee loolu mënul jàll ngir kilifaama fi nekk li ma ko war a defal ak moo ko war a féet fépp kilifaam laa féet waaye bi mu demee ba muy Sëriñ Cerno nag lépp lu Sëriñ Cerno bëgg na yéene woon ko moo ko yàlla joxee man loo ma ko dama koy def waaw naa ko bàyyi xel bu baax naa ànd ak moom ba àdduna bépp xam ne ànd ak moom it na Sëriñ Cerno doon doxe sëñ laay doon doxe noonu rek lay dox waaw lu mu yor yot Sëriñ Tuubaa denc dara oto kër dara soxla ko lu mu yor yot Sëriñ Tuubaa loolu leer loolu ñoo bokkal Sëriñ Cerno ñëpp bu ñu déggee li may wax xam nañ li may wax dëgg fukki nag ak ñaari giléem te sa kër amagul dara ku ko def loo wax dëgg waaw sa kër dara néew nga dajale fukki nag ak ñaari giléem ak la ca war a ànd dem kër Sëriñ Tuubaa te sa kër dara wëccoo moo tax lépp lu ñu am rek am nañ xolob yëpp ko waaw loolu moom leen na leer jërëjëf jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mamoun dégg nañ li nga wax ci sa mag sa kilifa xalifa ab Serigne Thierno Dioula Mbaye Serigne Dame Belel yàlla na yàgg jataay bi nga yàgg doon jërinam ak rakkam yi nga sa rakk yi nga xam ne yaa leen jiite ak taalibe yi ñu ngi lay laaj ci daari bi nga xam ne Serigne Dame moo ko mën tudd Muxaddamatul Lamda ne nit boo koy liggéeyal da nga koy liggéeyal ci ak bëggam te Serigne Thierno ku ne xam ne Muxaddamaat ak xasidaam la daana ko yëkkati ay kilifa yi doomi Serigne Touba yu bare bare tudde na ko ci daayira boo xam ne soppee Serigne Thierno ca Lambaay ak taalibe Serigne Thierno ca Lambaay ñu fas yéene taxawee màggalu Lambaay gii nu jëm le 1er janvier fas yéene taxaw gàmm gii bu ñu jógee ci màggal gi looy soñ taalibe yi bisimilah. ok Abdoulaye loolu nga waxit dégg nañ ko fas yéene cee ànd fas yéene cee taxaw suñu kem kattan dama lu jëm Sëriñ Daam amul bu ñu koy dencal lu jëm suñu alal suñu man-man suñuy jëf lépp loo xam ne yëkkati nañ ko Sëriñ Daam jiiti ko fas nañ caa dem ba jeex képp koo xam ne kii yaa ngi ñuy déglu te nga xam ne am nga ci man-man am nga man-man digal nañ la loolu ñuy woote ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Aliou te jëm ci Sëriñ Daam Belel nga ànd muy comme noonu ko waxee ni laa mi sëñ Thierno wax ci gémmiñ man ne ma maamu mu ne ko mu ne ma taalib bu ne te yàlla man loola ko ñetti xasaay di war nga koo mokkal Muxaddamaat Mawaahibu jës sëñ Thierno ca laa ko jàngal ne ma taalib bu ne war nga mokkal ñetti xasaay di moo tax nga ne ku ne xam na ne sëñ Thierno Muxaddamaat ak xasaay bi maanaam bu fekkee ne am na première moo di première ci xasaay moom ci lay waxtaan ci lay firi ci lay def bu muy def waaw bu nit néew néew ab xam-xam bu nit néew dooy dégg seen Thierno dégg nga loolu bayiti Muxaddamaat mu yëkkati ko waaw di ko wax di ko yëkkati daayire boobu it ñu fas yéene cee taxaw ni nga ko waxee ba fu ab daayire àgg mu àgg waaw ndax mbooloo maa ngi fi ay jëwriñ ngi fi kon nag rafet nañ ci njort waaw yooyu it gis nañ sa taxawaay sa doxin luy doxal kër gi luy yëkkati kër gi ci ngay xëy ci ngay gon te yëpp mën naa ne lem nga ko ngir jëmmi kër sëñ Aliou jëmmi kër sëñ Thierno ne ca kanam ngay bàyyi xel bu baax te ñaan ci barkeb sëñ Touba barke Cheikh Aliou Diouf Lambaye barke sëñ Thierno Diouf Lambaye barke suñu jëwriñ sëñ Dame Belel Diouf yàlla defal loolu koy sa njort ba sa yéene ñi nga am ci kër gi sa bëgg yàlla matale ko loolu mu leer waaw jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mamoun soññe bi rëy na wax ji dal na am naa ko xam-xam ñëpp dégg nañ ko yàlla nañ ci jariñ yàlla na jotaay bi yàgg yàlla na jëwriñ ci yàgg lépp loo yéene liggéey sa kilifa gi yàlla na yàlla may kàttan gu ko raw fuuf ak wér gi xel mi ci barke sëñ Thierno bëgg nañ lool kon ñu ngi yëkkati jotaay ñu ngi ci kenn ci njabootam dañuy wax Serigne Saliou moom Serigne Thierno Diouf Lambaye ñu ñëw fii ci këram seet si ko di ko siyaare ci bis bu tedd bi màgg bi nga xam ne suñu Tuubaa da ko dégle ñu ñëw fi di ko siyaare ñun mbokk taalibe yi Serigne Saliou di sant yàlla bu baax alhamdulilah rabbil alamin sant bi bisub Serigne Touba bi yàlla may ñu ak wér ak fekke ak xal ba lañ ci yéene liggéey sëñ bi suñu kant la kattan ñu def ko ci Serigne Dame mi fi nekk doonoon loxob Serigne Thierno Serigne bi di ko def lool di ko digal mu jëfe mu koy tere mu bàyyi muy suñu dund nga xam ne moom la sëñ bi defoon di wax par parole kër gi moom la doom dañu ko fi yàlla tege muy ku baax
jàmbaar ñoo ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam jëral ay jërëm yokk ay xibaram bu baax ba dim naan di liggéeyal ko Serigne Touba yàlla na ko yàlla may fanam ko mate ak wér te mu ànd ko ñun donc yëpp la ca des it tànk yi ngay dox ñu ngi jëmbal Lambaye ak sëñ Thierno Moussa teg tànkam ñu di ko tudd yow Abdoulaye say ñuy jóg yàlla la yàlla jàppale kàttanal la dooleel la ba fi nga ko bëgg yóbbu yàlla may la wér ak kattan ba nga jëfe ko ni nga ko bëgg te ànd ko mbooleem donga yëpp foofu demit nañu xam ne njabootu sëñ Thierno ànd nañ ci li ngay dox ndax ñun nga koy doxal ñun nga koy waxal ñun nga koy defal kon yàlla na la yàlla kàttal ndaw nga waaye ndaw lu set loxo nga dañuy wax ne ndaw bu setee loxo mën a bokk ki mag kon yàlla na la yàlla jàppale liggéey bii nga la tax a jóg ñu di takk sa di liggéeyal Serigne Thierno Diouf Lambaye yàlla na ci yàlla defal la te ànd ko ñëpp ak jërëjëf Serigne Saliou Diouf dégg nañ kàddu yi nga xam ne jotal na ko ci mbooloo mi ci rafet ci taalibe yi ñaan Serigne ba waajuram Serigne Thierno Diouf Lambaye ñaan suñu borom dolli leeram jooruñ ja magam ja xalifa Serigne Thierno Diouf Lambaye bi ñëpp ko wutu mu sabilillahi mu seere ci nag Baye Fall Serigne Aliou la woon Baye Fall Serigne Thierno la woon Serigne daan dere mi ngi fi nekk mu doonoon lépp Serigne Thierno ba tey mu doon Serigne Thierno yàlla waa daayira Muxaddamatul Hamda Touba Lambaye ñoo ñëw di siyaare Serigne Abdou Samad Serigne bi salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mboolem jàmmi yàlla yi di nuyu mboolem julliti suñu borom yëpp di nuyu mboolem taalibe Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan yàlla guddal aw fanam tamay ko wér yàlla ko may ko kattan ba lépp lu mu naal ci yoonu Cheikhul yoonu maama wii yàlla may ko kattan gi may ko wér gi ba mu yeggale ay naa la lépp ci barkeb maamam ji Cheikhul Khadim di nuyu xalifa Cheikh Aliou Diouf Lambaye sëriñ Assane Diouf mu nekkal sëriñ Aliou Diouf Lambaye ci kaw suuf di nuyu nag surub xalifa sëriñ Ndam Belel Diouf di xalifa sëriñ Thierno Diouf Lambaye di sunu mag di sunu xarit di ku baax wóotu fi magam ji fi jóge bi yàggut sëriñ Abdoulahi Diouf kon nag ñoo ngi ñaan ci yàlla seen daayira bii ngi di taxawal fas yéene ko liggéeyal sëriñ Thierno Diouf Lambaye ca tund Bawol wa ñoo ngi ñaan ci yàlla yonent bi ak seen Xadim ak bisu màggal gii lépp lu ñuy sàkku ci lu baax di ko wut ci lu baax yàlla leen ko Serigne Touba defal ba defal leen ci ndam lu kawe seen jort lépp lu mas a taxawal ci lislaam mas ko taxawal ci diine mas ko taxawal ci yoonu murit ñoo ngi ñaan ci daraje Cheikh Aliou Diouf Lambaye barkat Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane barkat Serigne Mor Mané ñett ñi nga xam ne ñoo bokk taal Bawol ba lamp bi jëri kenn ku ne xaj fa ñoo ngi ñaan ci seen darajo yooyee ngërëm yéen am ca tund wa ba liggéeyal ko Serigne Touba ba mu gërëm leen lii ngeen di taxawal yàlla na yëkkati ko ba faw ci barke Xaadimu Rasuul waxtaan ci Serigne Thierno mën naa gudd mën naa gàtt ndax Seexul Xadim dafa wax ci ak xasida ne fa kullu maa qalla bil iktifaa'i xayrun minal kasiiri sil hanaa'i nee na lu néew te am njariñ moo gën lu bari te amul njariñ waaye Serigne Thierno day léppam njariñ la kenn ku ne mën ngaa wax ci moom mi ngi taxawal ab daayira day ginnaaw ba ko Cheikh Aliou Diouf Lambaye juree meññ ko soxna wala mati jenn meññ ko daa jël léppam jëbbalaat ko Seexul Xadim mu nangoo naa ci làmmiñam mu ne ma Abdou Samad ma ne ko Mbakke mu ne ma képp ku la raw ci Sëñ Tuubaa la rawee képp ku la raw ci Sëñ Tuubaa la rawee tey Sëriñ Saalihu Sëriñ Mudu Maam Ñaŋ dana ko man day Mbakke damaa gis ko baax ki bi mu nekkee njariñ da ngay gis taalibe buy daw ci suñu sàkket bi di wër kër gi te du daanu gis taalibe bu baxal satala ndox ba mu bax mu sotti kooku te du lakk gis taalibe bu baxal ab sébu ba mu bax ba mu tàkk mu dugg ci biir sébu ba te du lakk dama gis ne Mbàkke day loolu daa amatul wallahi Serigne Saliou ne ko sa laalu day dara jógewu fi pas-pas yi doo nga wute waaye ku ko sàkkoo ne ko ñooñu sàkkoo ñu maanaam ñoo defal la ko loolu kon nag bu ngeen dee taxaw lu mel nii ñu jox leen aw tur muy Muxaddamatul Amda te koo xam Muxaddamatul Amda xam ni mel ci Serigne Thierno Diouf Lambaye yëkkatil na ko doomi Serigne Touba yëpp daana wax ne bu ma saa ñëw bi Serigne Fallou di dund ba ma takk sama ndigg lii
bay di wu ne ñetti yoon laa ko jàng waaye saa bu ma jooroo Sëñ Fallu dootu joxati kenn loxo ba kër may eggal kon nag bu ngeen di liggéeyal ku mel noonu li ma leen di ñaan ngir yàlla na ci pas-pas jiitu te yàlla rek tax ak Yonent bi ak Seexu Xaadim ñun ñëpp Sëñ Tuubaa la ñuy xeeñtu te Sëñ Tuubaa fu ko waay làmb ma nga fa kon ma bëgg daayira bii képp koo xamante ni feeñ ci wallahi barke Xaadimu Rasuul ñi may seetaan ñu bari kenn xamuma ñu bari sama tur la ñuy dégg yoonu murid seen daayira bii nga taxawal ko Sëñ Thierno Diouf Lambaye di ko taxawal fa Lambaye yàlla leen ci Sëriñ Tuubaa defal lu kawe seen jot ci barke Borom Tuubaa barke Cheikh Saliou Mbacké suñu wasila tey rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. jërëjëf sëriñ Abdou Samad Diouf mu sëriñ Thierno Diouf Lambaye moo doon wax kàddu yooyu soññi taalibe yi wax ci sëriñ Tuubaa wax ju rëy ji wax ci sëriñ Thierno jàmbaari lislaam bi wa innamal ahmaalu binniyaati ngir bañu teen jàppee fa néegi Lambaay lii la doon bañ waaye maa di seen baay. yéen mbokki taalibe yi ñu ngi fii ci Mbalmi TV fas yéene ñëw kër sëriñ Thierno Diouf Lambaye siyaare fii ci sëriñ Moustapha Diouf Lambaye. auzu billaahi mina seytaani rajiim alhamdulillaahi wahdahu wa salaatu wa salaam ala man laa nabiyya ba'dahu. assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Cheikh Abdou Lahad ñu ngi leen di siyaare yaak Cheikh Thierno mii ak mbokki taalibe yi fi teew yëpp di leen siyaare bu baax di leen sant di leen gërëm ci teew ngeen teew fii ak di ngeen dikk ci daara ji waaw di ñaan suñu Tuubaa ñu teew ko at yu bare ñëw dàq te ànd ak jàmm di rafetlu tànk yi ngeen fi dox si nag nga xam ne dafa jëm ci màggalu sëriñ bi ak jëm ci jëmmi Sëñ Thierno Diouf Lambaye njaboot gi waaw nu ñu daan màggale bis bi loolu moom ni ko sëñ bi déglee rek bisu cant la ak bernde te yaakaar naa taalibe bi yëpp it ci loolu rek lañ nekk jëfe ndigal suñ borom yi bàyyi tere ndax jàngum alxuraan ak jàngum xasida ci la sëñ bi waxam ne nañ ko ca dale ba weer wi teroo mbokki taalibe bi itam nekk nañ ca loola di jàng xasida di jàng alxuraan ba bés bu egsi ñëpp maase ci di bernde waaw na ko sëñ waxe woon nag bernde ma ngi tàmbalee ci li dale ci ginaar ba ci giléem lu ci waaye def rek nga def ko ci ngir jëmmi sëriñ bi jàppale ko ci sëriñ bi ci cantam gi kon loolu rek la ko njaboot gi di doxee naka jekk waajur yi bu ñu fiy nekk it noonu lañ ko daan def mbooloo mi daanañ fi daje bi fi Sëñ Thierno nekk di ko defee noonu muy yàlla dogalee ab liggéeyam matit Sëñ Abdoulaye mi nga ko fi wuutu it di doxee noonu di ko ànd ak njaboot gi ak taalibe yi waaw ba sëñ daam mii fi nekk itam nga xam ne suñ borom yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko te ñoom waajur yi jiitu itam suñ borom xare leen àjjana te yokk seeni teraanga ak seeni barke ci àllaaxira ga nekk yërmande suñ borom ak suñ gëlëm dal ci seen kaw sëñ daam fi ne suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ba day yéene woon a liggéey Sëñ Tuubaa mu àggale leen ko ni mu ko bëggee ànd ko njaboot gi ak taalibe yëpp kon day mel ne màggalu Tuubaa moom sëñ bi tënkoon na ko ci jàng alxuraan jàng xasida maasi di ko def ba bis bii tey ñu agsi di bisu màggalu Tuubaa loolu it na fekk mbokk taalibe yi ñu nekk ci ndax dañoo fekk berne yi doog ci jóge ci suba tey ca lañ nekk waaw di ñaan Sëñ Tuubaa mi ngi koy defal nag mu maasa nungul ñu ba lim digg woon ci bés bi ci ku teral gan ak ku ko ci jàppale ci santale ko fay gam la ci digg fay nga xam ne mel na ne ki koy def saa su ne mooy raw ku du def mu ñu bokk ci ña koy def te raw tam nungul ñu ko nungul ñu koy ñaan ci barke bis bi kon day mel ne bis bi daal njaboot gi moom noonu ko waajur yi daan defee ak maam yi rek buñ dikkee loolu lañ ci fekk di ko feddil rek sosuñ ci dara lu ci bokkut liñ ciy def lépp itam daa mel ne loolu rek lañ fekk waajur yi ak maam yi doon ko def ñun bi ñëwee loolu la ñuy def kon ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm loolu ko wax nag ci daayira bi nga xam ne moo jëm ci wàllu daayira kër Sëñ Thierno Diouf Lambaye nga xam ne njabootu sëñ bi yëpp kenn ko ne sa daraa ngi ci te dañ def ko ngir jëmmi sëriñ bi ndax siini mi mel ne wax na ma ko suba ne ma nekk na ci waaye bi mu ci nekkee xamal leen ne ñooy jëwrinam mel na ñu fi daje ñëpp itam mu xeet gu ne am na foo bokk waaye yéen li leen tax a jóg mooy liggéeyal Sëñ Thierno Diouf Lambaye kon loola ñëpp a ngi koy rafetlu di ñaan Sëñ Tuubaa mu defal leen ci ndam lu kawe ba li ngeen ko bëggee yéene koo defee noonu ngeen daje seeg tawfeex sëñ bi ngërëmam waaw bis yu ngeen tàmm muy lamba gàmmu geeg màggal gi comme noonu rek bis yu mat a jàpp la te bis yu mat a farlu la te di ci liggéey sëñ bi taxaan ne ko ci liggéey sëñ bi mën nga ci am ngërëm waaw ko surtout fi ngeen ko def nag muy jàmbaar ji Sëñ Thierno Diouf Lambaye mi nga xam ne ku fi doomu Sëñ Tuubaa làq na sa ngërëm làq ngërëm doomu Sëñ Tuubaa yëpp am ngërëmul sëriñ bi kon kooku koy liggéeyal looy liggéey ci moom rek war nañoo rafet jot te li nga bëgg sëñ mën na la koo defal kon daal ñu ngi leen ci ñaanal ndam lu kawe
ba li ngeen ci mébét bëgg ko mbooloo mi bari lool yaatu lool sax ku ci dugg ku ne gis sa fajug aajo gis ci sa defaru gis sa njariñu àddina ak lu àllaaxira yéen itam yàlla leen sëñ bi taxaw tam Lambaye ñun ci Ousmane moom Serigne Thierno Diouf Lambaye di siyaar sa ko tey jii bokk taalibe yi bokk jullit yi ñëw fi ci man mi tey jii siyaar Serigne Ousmane di ko laaj bokk taalibe yi màggal gi nga xam ne Serigne Touba ko diglee Serigne Thierno Diouf waajuram mu tedd wa yal na yàlla dolli leeram daan ko màggal ñu koy laaj Serigne Ousmane di leen laaj di leen nuyu di laaj Serigne Thierno nan la ko fay ak màggal. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu si Ablaat am xol sedd na guy ci ñëw nga ñëw fii bu ci barab bii dox sa tànk yi nga dox ñu fekk sunu ginnaaw bi nu sante yàlla nag julli ci yonente bu tedd ba di sant si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ko wér njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak taalibe yi ñëwoon ci màgg gi yëpp kenn ku ne ñu ngi lay ñaanal ñëw gi nga ñëw di nga fi dox si yal na la saa borom taxaw leen defal leen tawfeex màggal gii nu màggal nga xam ne tàmbale dugg nañ ci bismillaahi rahmaani rahiim génn ci kàttan leer bil xaal mi nag ñu teewaat ko dégg nag jàmm benn jàmm bañ cee tool yàlla mën na ko yàlla na ko defal sant bu baax nag di ñaanal Cheikh Mamadou comme ni ma ko Cheikh Mamadou taxaw mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak njabootu Serigne Touba gi taalibe bi yëpp di ñaanal Serigne Dame Diouf mi nga xam ne mooy Serigne Thierno Diouf Lambaye fii ci kaw suuf ñaanal ko mu yàgg fi te wér lool Diouf Samb ak mboolem ak rakkam nag ak taalibe bi yëpp nag bépp taalibe bi rek ñu ngi lay ñaanal yow sa borom yàggal leen fi taxawaay bi rafet na lool suñ xol sedd na itam ci nii nga def màggal gi itam ak cantal rek waaw moom ginnaaw sëriñ bi moo demoon ñëw ni cant leen ma ñi di ko sant waaw kon ñu ngi ñaan ci barkeb cant gi képp ko xam ne ñëwoon nga rek bu fekkee da nga fi indi tawat wala lépp loo fi indi rek sa borom jàppandil la ko ba mu kawee sa njort bu dee tawat la ñu wér kéng bu dee ñàkk la sa borom saafara ko borom màggal gi mën na lépp at na lépp ñu ñaan la ci barkeb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy borom yëf yi képp ku fi teew rek sa borom faj say aajo yaarandoo baati na nag di ñaanal Sëriñ Dame Diouf beneen mu yàgg fi ànd ko wér njëbatu suñ kër suñ kër Lambaye yëpp ñu ngi baal ak ñëpp di baal ak ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. waaw jërëjëf Serigne Ousmane màggal ak ñu dundee taalibe yi. waaw sëñ Thierno moom moom kenn ku ne xam na ni meloon ndax foo ko fekk mbégte lay toogee sëñ Thierno foo ko fekk rek mbégte lay nekkee yërëm ñëpp bóot ñëpp xam ko itam ndax boo gisee ñu naan sëñ Thierno Diouf Lambaye ñëpp xam ko ak ba koo ko wax rek ak a baax la cay teg koo ne sëñ Thierno Diouf Lambaye rek ak a baax la koy teg te yaakaar naa ñu ko ëmpale bëriwul ko mos a gis itam boo nee sëñ Thierno Diouf Lambaye tam la dégg nañ loolu nag baax ko mayoon ndax boo gisee ma def loolu daa boot ñëpp yërëm ñëpp tedd ñëpp ku ñëw ci moom sëñ Thierno moo tax na ñu ngi ko ñaanal baax fay mu tëdd sedd guy rafet nañ jot baax a baax ak mboolem gi lu fa nekk ak ko fekk nag yàlla mën na ko yàlla na ko def si xablaat te yéen ñu ngi leen di ñaanal bis bi nga xam ne mu ngeen bëgg a def ñoo ngi ñaan ci kattanu yàlla yonent bi ak sëñ Thierno Diouf Lambaye ma tax ngeen koy def yàlla na leen kattanal wéral leen ba lépp lu ngeen bëgg rek ci bis bii sa borom defal leen ko ba mu kawee seen jot xam naa du ñàkk tuuti rek ñu laaj ci Serigne Abdoulaye Diouf waaw premier xalifa Serigne Thierno Diouf Lambaye loolu mën a leeral ci Serigne Abdoulaye waaw Serigne Abdoulaye yi ab murid saadix la woon doon jaamu yàlla boo xam ne doon liggéeyal Serigne Thierno Diouf Lambaye ndax bootoon nañu ñun ñëpp yërëmoon képp ku bokk Serigne Thierno Diouf Lambaye sëñ yërëmoon na la bootoon na la bismillaahi rahmaani rahiim salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh yéen mbokk jigéen mbokk taalibe yi ginnaaw bu ñu jógee ci màggal Serigne Touba bi ñu ñëw siyaare doomu Serigne Thierno Diouf Lambaye jaar nañ ci xalifa Serigne Thierno Diouf Lambaye jaar ci jëwriñam Serigne Mourou Mamoun Diouf ñu ñëw tey jii kër Serigne Abdou Lahad Diouf mu Serigne Thierno Diouf Lambaye ñu ñëw fii ci alam bi siyaare si ko di ko siyaare di ko ñaanal yàlla bërëb bii di bërëbu sëñ Thierno nga xam ne bëggu sëñ Thierno moo nekk bërëb bii dañ jël daan fi ñëw di fi yenn garab gii fi ne sëñ Thierno moo fi samp
ñu ñëw fi seet ko muy sëriñ Abdou Lahad diggante sëñ Thierno sëñ Abdou Lahad ku ne xam na ko ci kóllëre ak fi mu jaar ak doon yaakaaram doon léppam tey ñu siyaare sëñ Abdou Lahad moom sëriñ Thierno Diouf Lambaye ginnaaw màggal gi ñu ñoo doon ko siyaare nag comme ni ñu ko defee ci njaboot sëñ Thierno Diouf Lambaye gépp di ñaan yàlla bu ñàkk di sàkku ñaan ci moom yàlla na ko yàlla dafa ñu teew ay déwén ñu ngi waajal ko am gi sax Abdou Lahad nga ñaanal taalibe yi bismillah كرامة يبصرك الباخي بخطي كرامة وإن كنت عن أرض مدينة زانهي يوجه ربي كل ما لا أحبه لخير بك دار يا جالب الوخي يواصل للباخي بشارات نافع بك الدار يا الزفخ والفضل والولي auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax ñu jàkkaarloog sunu sangu sedd si di njabootu Cheikh Thierno Diouf Lambaye ñu toog ñu ñëw ci bisu màggal bii nga xam ne mooy bisu tedd bi di bis bu màgg bi nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko woote ñu ñëw fii tey ñëw kër Serigne Thierno Diouf Lambaye siyaare si xalifa bi Serigne Dame Belel Diouf ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér ñu ñëw ci rakkam yi nga xam ne mooy njabootu Sëñ Thierno Diouf Lambaye gi nga xam ne ñoo fi nekk ñu ñëw siyaare sang yu tedd yi ku ñuy wax Serigne Mbaye Diouf ak ku ñuy wax Serigne Moutou Cheikh Diouf Serigne Moudou Diouf ak ku ñuy wax Serigne Mansour Diouf ak ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Diouf ñu toog ñii di ñu sell dinañ ñu baax di njabootu Serigne bi ñu ñëw tey doon leen siyaare si fas yéene jox ku ñuy wax Serigne Mbaye Diouf ñu laaj ko ay kàddu yoo xam ne dina ko seere ci bis bi seere ko Serigne Thierno Diouf Lambaye jàmbaar yi nan la dundee ak bis bi ak màggal gi diiru bi mu fi nekkee ni nga ko doon dunde ak bi mu fi bàyyi koo nan la ko doon dunde ndax ak yokk dafa am loolu lañ bëgg a xam ak kan mooy Serigne Thierno loolu la ci mën a wax bisimilah Serigne Mbaye. asalaamaaleykum mbokki mbal mi Lambaye ak mbokki télé Lambaye boobu nga xam ne ni moo waa mbokki Lambaye gépp ñoo ngi ci te di ci seetaan màggal gi di leen nuyu di siyaar bu baax mboolem jullit yëpp ak fu ñu mën a ne rawatina muridi taalibe sëñ Touba yëpp rawatina bawal gépp di siyaar sëñ Moutou Cheikh Diouf sëñ Thierno mi di suñu mag ku toog ñuy wax ci kàddoom ak sëñ Mansour Diouf mi mu sëñ Thierno Diouf Lambaye di suñu rakk ak sëriñ Cheikhouna Diouf mi di suñu rakk di doomu sëñ Thierno Diouf Lambaye macha allah ñuy wax ci seen kàddu ak sëriñ Dame Belel mi nga xam ne ni mooy xalifa sëriñ Thierno Diouf Lambaye noonu la ñuy waxtaanee sëñ Jili mu sëñ Thierno Diouf Lambaye mi ngi nii it soog di agsi ñu leen di nuyu bu baax di leen ziar di am mbégte ak cant gu rëy ci teewaay bi ngeen teew fii ci bis bi. lu mu dugg mat na sëkk waaye lu mu génn jeex na tàkk innamaa a'maalu binniyaati dañoo wax ne nit ki li muy yéene yàlla nay lu baax ndax lu mu mën a doon yàlla daf koy fay ak yàlla daf koy fay ak ku ko jëf kon ni ko sëñ bu Seex waxee léegi rek bu dee benn bu baax mu teg ca juróom-ñeent muy fukk waaw kon yërmaan suñu borom yaatu na waaye nag mu rawatee ñun ñu am gëneel ñu làq ci gannaaw Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul rawatina ñun waa kër Cheikh Khalil Diouf Lambaye rawatina ñun waa kër Serigne Thierno Diouf Lambaye ndax ni ko sëñ Thierno Lo mii doon jàng waxee léegi lii doy na fii ci daaru dunya alaaxiraa koy raw bi xayri sunya loolu Cheikh Moussa Ka ko bind te noonu la amee may gi doy na sëkk mat na sëkk sant nañ Serigne Touba dañu wax na ñoo dese waaye Serigne bi moom mat na sëkk te xam nañ ne tey neex na te ëllëg ko koy dàq ndax lii doy na fii ci daaru dunya alaaxiraa koy raw bi xayri sunya sëñ Aliou Diouf Lambaye fi mu dem bare na dem na xumaak julli ga ak ya ca xew moo ko sëñ Bay Cergaan ak borom xam-xam bu mag boobu ñu fa dajaloon tem dim ndar nga xam ne ñëpp ko xam ñu naan ko Saada Taal
nga xam ne ñu ci xam nañ ko Sénégal ngir xam-xam waaye Serigne Touba mooy ki nga xam ne nii lu waaye mas a soxla tamit lu baax ca moom nga koy sàkku ji waaw sëñ Thierno ku ne xam taxawaay bu rëy bi nga xamante ne nii Cheikh Aliou Diouf Lambaye fa la yóbbu mbiram foo ko tudd xam nañ ko waaye mu am loo xam ne nii neexut a dajale ndax am ngërëmul Serigne Touba am ngërëmul njabootuk Serigne Touba gi la commencé sëñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada Serigne Saliou Mbacke ak fi mu jaar ci moom borom xel koom nga xam ne yaa ngi dégg lim ko daa wax boo ma ràññeeloon piisu góor ak bëb jigéen bi ma waddu ci kuñ na góor la bëb góor bi ma ñawal la ko ay piis ay turki ak i dara nga di ko sol Mbacke yow rek ay góor gis Cheikh Abdou Lahad gayndeeg lislaam gi fi mu jaar ak moom nga xam ne loxol nday joor la woon moo ko ñun la bëgg a laaj Serigne Thierno ni mu daan dunde ak màggal maanaam màggal nan la ko doon dunde màggal gi sëñ Thierno ak màggal daf daa wax ne kaay leen sant la ma sama borom la Serigne Touba Xaadimu Rasuul wax te la in zakartum laazidanakum ne Serigne bi màggal gi da koo teg foo xam ne nii yemul ak dara tayit ndax kaay leen sant la ma yàlla wax te xam na ne lépp ngëneel nit mi ngi koy amee ci sant yàlla tax ñoom ñooñu nga xam dañoo am tawfeex yi ku mel ni Serigne Thierno Diouf Lambaye suñu waaju ñu mu nekkoon ci tànki Serigne bi jot cee am lim mag ñu doxal lépp lu ci bari ñu doxal ko ci seen kanam bañ fekke fi loolu tay li jamono bu nekk ci màggalu Touba télévision bëpp réew mi dana fi ñëw ñu taataan ay kaddu ci moom ne ko loo ma sa dégg ay kaddu sëñ Touba wax ko nga xam ne yaa ko dégg Serigne bi daa ciy nettali yu bari waaye ma wax ci benn muy bi mu ca demee jàng ba am jàngam ak moom sëñ Thierno Diouf Lambaye ne sëñ Aliou Diouf Lambaye ne ko na nga dem siyaare ji sëñ Touba nee na mu daal di dem bi mu àggee fekk ñuy siyaar Serigne bi mu ëgg si fekk siyaar bi mel ni luy jeex ñuy fermi buntu yi mu jël ko sosoon ca Serigne ba ëddiyam jamu yor jox ko ne ko joxal ma ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne ko Thierno Diouf Lambaye doomu Cheikh Aliou Diouf Lambaye moo fi ñëwoon sëñ Aliou yebal ko fi ngir mu siyaar la sama addiya ji laa koy jox damaa jàng ba sama alxuraan àgg may jàng ab xam-xam bëgg lu ma fa amee yàlla barkeel ko bëkk néeg ba mu ko jox ko sëriñ bi na tekk sëriñ bi ko amoon fulla la nee na mu ne ko diw mu ne ca jaar ca turu bëkk néeg ba mu wuyu mu ne ko sama addee ji ma jël jox loola ko ku tedd ka sëriñ Touba Xaadimu Rasuul nga jox ko te li ma la ca wax loo waxoo ko boo génnee danaa ko digg ak yow sëriñ bi nee na kàddoom li mu wax ak kooku ndaw li nekkoon ci wetu sëriñ bi sëriñ Touba ko déggal boppam ne kàccet buntu bi tijji ne ko mu agsi mu ne ko man day sëñ Thierno Diouf laa tudd bokk ci ñu tudde borom daaru ma jóge ci sëñ Touba ma jóge si Aliou Diouf Lambaye mu noon ma naa siyaara ci sëriñ bi jox ko sama addiya tem ñaanal ma jox ko sëñ bi ne ko xanaa yàlla taxut sëñ Touba ko loolu mu ne ko yàlla ak yonent bi ak sa jëmm ji mu ne ko yàlla gis na ko yonent bi gis na ko te gis naa ko tàllal la ma ñaanal la loolu mooy li dal sëriñ Thierno ba tax turam nga di ko dégg ci comme képp ko sëriñ Touba defar bokk ci sëriñ Touba kum defar fës nga waaye ci yàlla gën a fësal murid yi xam ko te bëgg ko tey roytif bu baax nag ndax li may wax ne sëriñ Thierno màggalu Touba gi yëmalu toon ak dara lu ne la ci doon def waaw dañuy wax ne taalibe yu mag yi dañuy ñëw tubaar fa kàlla de lu ne ñu da ko doon def nekk ci gannaaw sëriñ bi ndax li sëñ Moussa Ka waxoon dañ koo dégg mooy màggal gi yooyoo miraasu ba dese woo dara ni koy foraasu mooy bi gaaw bi jógee gonte mbàkk sëñ bi gonte mbàkki bari tàbbi ci géej gi li xidmatil muxtaar yi ngir liggéeyal kuñ tànn ki Moustapha sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax de waaw di ñaan màggal gi ñu teewe ko at yu bare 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 jërëjëf sëriñ Mbaye Diouf dégg nañ kàddu yi am na solo lool kàddu yu soññee la kàddu yu ñaax la yàlla na yàgg Diouf ñu gis njabootu sëriñ Thierno Diouf Lambaye gi ku ñuy wax sëriñ Jili Diouf moo toog nii sëriñ Amidou Diouf moom sëriñ Thierno Diouf Lambaye moo toog nii ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo toog nii ñu ngi sant bu baax di am mbégte lool di wax ne waa daayira Muxaddamatul Xidma sëriñ na ngeen ko waajal gàmm gi nu jëm yéen waa daayira bi yéen a ko war a taxawee te bisub Lambaye boobu yéen a ko war a taxawee ñu taxawal ko nag ñëw ci màggal gi ñëw fekk si leen ñu bëgg nag nga ñaax taalibe yi ak nu ñuy waajal gàmm gi bu ko defee ngeen ñaan ñu mën a jàll ci kilifa yi bisimilah.
asalaamaaleykum kon de mbokk yi ni ñu ko waxee rek Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne mooy bokk ci jëwriñu sëriñ bi ni ma koy waxee ñu ko doon def ci bisu màggal gi tey yi di ko amal waaye noonu la demee rek sëriñ bi dadaa boole waxtaanu màggal gi ak gàmm gi ndax daanaka dañuy benn te sëñ bi ni ñu ko wax sëñ Tuubaa moo ñu moom fi ñu moom waaye sëñ Ceerno daa xam ne dañuy wax sëñ Ceerno Juuf Lambaay sëriñ bi ñu ko xoon nooyal naa la Lambaay noo doon la ko nooyal la faneen sax sëñ Ceerno ne sëñ Fall ne ma nooyal naa la sax faneen fu dul Lambaay waaw di wax ne lam dax ne ñëpp war a sant sëñ Tuubaa waaye rawat na ñun waa Lambaay ndax ca soowu jant fépp mel na Lambaay bañ koy wax lu baax taxut woon bañuy wax bu mbul bañee Lambaay nangu lu baax taxut woon Lambaay yàlla na yàgg na ko fi yàgg ko ne waaye nag ban amee sëñ Tuubaa lañ am ngëneel ndax moo waral mu ne kabaaki baak mexeek péncum Lambaay toxal na xërëm ya saxal fa laay péncum mu daa sabaru mbaa ñu yoote tey jii ñu ngay xasida di dox di woote mu ne CDC moo di Touba kër maam Thierno màggal si nañ Touba fa doomam Thierno di kër sëñ Thierno Diouf Lambaye gii ñu nekk nga xam ne waxuma ne téeméeri mètre carré waaye sëriñ bi nee na lee ca gannaaw njuga kebe ca jamonoom nee na ko sëriñ bi dooma ko jox ci 1 milliard sëriñ bi nee na ko sëñ Ablaate leen boolaan muy xaritam ñuy waxtaane mook Alaaji Njuga Kebe yàlla na yàlla yokku yërmandeem lu bari nee na ko mu ne ko bu saak njaboot màggee ma def leen nan waaye ca jamono Njuga Kebe te du kër sëriñ bi di wax la dañu fee xàllal daggal nu fu ñu war a am cër jox nañu ko fa te xam ne naa àjjana la cër yi ëppe ndax ba mu ko liggéeyloo defekaayu téere ya at soxna fa at mu sotti ca digalalu Seex Bamba kookaa sotti loolu sëñ Musaa Ka wax ca defarukaayu téere ba ñu siyaaree sëñ Touba ca attaay jam waxoon Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Aliou Diouf Lambaye sëñ Bay Cergaan dama leen a bëgg a defal bernda yoo xam ne ku dul man mi yàlla yónni mënu ko ci yéen attaay lay doon na ñëpp génn kees gi ba mu des ñoom ñett ñi képp sëriñ bi teg baraada tegi kaas ñu teg fournet teg ca baraada ba ci kaw sëñ Touba Xaadimu Rasuul ñëpp génn ba mu des ñoom ñetti jëmm ñooñu bi mu àtt baraada ba demee ba mu tàng sëriñ bi mel lu koy jël Cheikh Ibra daf ko njëkkante di ko jël ak moom mu ne ko loo ca jublu mu ne ko xalaat na tàng na ma bëgg tàngaay bi bala laa laal bàkk rek jëkk ci man sëriñ Touba ne ko sawaraw adduna yàlla fegal na ma la cay lore jox ma la cay jariñe wow alaaxir waxuma la gisante waaye duñ déggante sëriñ bi samar xel yi tàngal li naan lëwal xel yi jox Cheikh Ibra jox Cheikh Xaliw jox sëñ Bay Cergaan ñu naan mu xelliwaat ñaareel bi jox Cheikh Ibra mu sutti ci suuf jaxase daal di ëmb ci yéreem mu jox Cheikh Aliou Diouf Lambaye mu sutti ci suuf jaxase sëmb ci yéreem mu jox Cheikh Mor mu jox sëñ Bay Cergaan Cheikh Babacar Ndiaye Cergaan borom mexe Lambaye mu sutti ci suuf moom it jaxase ëmb ci yéreem sëriñ bi ne leen lii ngeen def lan ngeen ci jublu ñu ne ko attaay ji nga xam ne ku dul yow mi yàlla yónni mënoo ko ci ñun lañ bëgg buñ delloo ca Lambaye ku ne dellu fa nga jógoon ñu def ko ca forage ya def ko ca teen ya ku barkeelu ca ndox ma mel ni barkeelu ko ca attaay ji bi loolu jàllee mu yewi leen ne Cheikh Aliou Diouf Lambaye nafa des defar defukaayu téere Cheikh Aliou li ko li Sëñ Tuubaa lu mu la sant nga man ko Bawal la jógee di sëti buur xamut lu loolu ak lu xeetoog loolu waaye am na yéene lu baax innamaa a'maalu binniyaat topp Sëñ Tuubaa ku ne xam nañ jébbulu maag ba mu demeek la xew gannaawam buñ ci doon def fi la ñu fanaan te du jeex te dañoo nekk ci màggalu Serigne Touba gi Cheikh Aliou nag daa bokk ci seedey Serigne Touba yi ndax damay wax ne ko Sëñ Touba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fayee sa batu rasoolam yooyu Sëñ Touba dana fay sëñ Babacar Dia Cergaan sëñ Mor Maane Cheikh Aliou Diouf Lambaye ndax seen bakkan ya dañ koo jaay ci Lambaye ci diine moo tax Sëñ Touba noo ci ngir ngeen gën a takkuwaat fasuwaat man yaatal ko te koy doxal bu baax nekk ci wetu xalifa bi lépp lu muy santaane wala mu koy digale mu teg ko seen loxo ngeen bokkoo ca ña ci jiitu lu jiitu sax muy ëgsi ci njaboot gi incha allah ci kàttanu suñu borom loolu muy seen yéene tey lu ñu suñ boo xoon xam nañu gàmm gi nag ñu waajal ko bu baax a baax ndax sëriñ bi ne woon nañ koy defee Lambaye te fonk ko bu baax nag muy bis ba nga xam ne nii moom lañ desal ca Lambaye ndax dëgg la def nañ fa 1er janvier ba waaye gàmm gi dafa ñor sëñ bi ñoroon sëñ Touba Xaadim Rasuul na dëkk kilifa diine gu mag gu ne su ci defarug sëñ bi nañ fa def lu fay teraanga lu leen jege te di dikk fanaan ci dëkk boobee ñu fanaan faa mawlit jàngi xasida def ay bernde ba nu dundal màggal gi ñu dund ko ba bët set wicci nga dajeek ngëneelu gàmm gépp waaw loolu moom mooy ndigalul sëriñ bi te sëñ Daam Belel Diouf nee na mi ngi koy yeesal di ci soññu ñëpp fu waay mën a ci Bawal rek nga bàyyi xel ci bis boobu boo ko mënee ngëneel li mooy nga teew boo ko mënut ak loo sori mu nga yëg ne bis bi ñëw na ci ak koo fa am
loolu nee na mooy tawfeex ji mooy ngëneel li te buñ ko defee yàlla nañ daj ngëneelul màggal gi daj ko ngëneelul gàmm gi barke Xaadimal Mustafa barke borom Touba waaw. waaw jërëjëf Serigne Mbaye Diouf waa ji rafet na soññ bi rafet na kon Serigne bi mën ngaa def ñaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu den siyaare di leen baal àq te di leen baalu àq yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen ñaan suñu borom ba dimbali ñu ba bis bi ñu téye ko nekk di si déwén te li ñu fi dajale yàlla dimbali ñu bañ suuxat ko jëmbat ko suuxat ko màgg fa ak àgg fa ak njortul ñëpp barke Serigne Touba muy seen daayira bi ngeen taxawalal Serigne Thierno Diouf Lambaye Serigne Dame Belel Diouf jox leen turu ngeen tudde ko Moukhaddamatoul Amdah te xasida ko képp ko xam Serigne Thierno li nga xam ne ak xasidaam la woon Serigne Dame Belel jox leen tur woowu tudde leen ko dénk leen wàllum li xew ci kër gi lépp ngeen war ko taxaw te kër gu nekk nag dongo ya fa nekk koy jëmmal ba mu àgg fa mu war a àgg lii doon xalaat bu rafet ngeen xalaat ko ci seen biir yéen ñi nga xam ne yéen taalibe kër Serigne Thierno Diouf Lambaye ngeen lëkkaloo ko woo ci soppe yi it soppe Serigne Thierno Diouf Lambaye ak ñi su ko jébbalu ci Serigne Thierno Diouf Lambaye ngeen woo ci ñëpp ñu war cee ànd ak yéen mu doon liggéey boo xam ne nag day doog a door ñu ñaan suñu borom ak bisu màggal gi ñu koy waxtaanee yàlla na àgg fu kawe njortul ñëpp fépp fu liggéey bu baax àgg bañ di ko dégg ak a tudd yàlla na fa bi yàgg barke Seexul Xadim yàlla mën na ko yomb na ko te rafet nañ ci njort ne noonu lay amee ndax jëmm ji ngeen ko taxawalal muy Serigne Thierno Diouf Lambaye fa mbokk du fa góol te ne woon na sama nit foo mën a nekk doo fa doon góolu kenn waaw loolu dégg naa mu wax ko ci làmmiñam ba tey te yàlla na suñu borom dimbali li ba taax leen ci barkeem ak njàmbaaram nga nekkoon ci moom pastéefam ba ak dëggoom nga ak dogoom nga yàlla defal leen ko ci liggéey bi ngeen ko bëgg a liggéey ba mën a àgg fa kaw seen jot fépp fu turam àgg jëfam àgg fa dégg-déggam àgg fa yàlla fa seen liggéey bi àgg barkeb Seexul Xadim ñu ngi ciy woo bépp taalibe nag ak bépp soppe Serigne Thierno Diouf Lambaye ak bépp jullit bu bëgg lu baax ndax kat lu baax dong ko tax a jóg taxawalub daayira fas ci yéene taxaw te yëpp liggéey bu ñu wooteel Serigne Touba ngeen fas ko yéene taxawee ba mel na ko Serigne ba bëggee loolu ku bëgg lu baax ku ne mën nga caa bokk ku bëgg lu baax ku ne Serigne Touba ñor la ku ne mën nga caa bokk rawatina nag kon taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ci kër Cheikh Thierno Diouf Lambaye di fi xëyee di fi gontoo di fi fanaan di fi yendu kon ñooñu moom warteef lañ ñëpp bokk ci bokk seen bopp warteef la ci ñeen ci des nag toog naa fii ci kër si Moussa mu di ko tuddal si ko doomam ji wallaahi alxasim wax fa lii nekkoon nañ leen góorlu ba xoolaat suñu nekkin suñu diggante ak Serigne Touba nañ leen soññiwaat suñu bopp xoolaat suñu nekkin suñu diggante ak Serigne Touba lii xëy di dugg Touba gi ñu naan ay murid di faatu lañ de kenn xamul nu mu toll soo yoroon sa biir sa kër tey ku la romb nga bind ko bis bu set di nga waaj am lim bu sakkan te sëñ bi ci boppam moo ne gën naa nangu kenn jaam te Serigne Touba ne murid di faatu bu ne la jëyi ci biir bàmmeel maa leen nangu sama ñaar loxo yi comme nanguwut am nga feneen foo jëm ci du fudd ci moom de kon nañ ñaan yàlla boole ñi muy nangul boppam te it rafet nañ njort nañ ñoo ngi ci ndax nit moom su la yàlla boole ci bëri li ma wax rek saa soo xëyee di xalaat ne nii laa mën a jaar ba sama liggéey ci Serigne Touba gën a gaaw gën a jàppandi gën a rafet suñ borom nangul na la ci sa diggante ak Serigne bi ndax soo nanguutoon li may wax rek toujours xalaat yi yu la jëmee feneen nag yu lay def loo leneen ngay am waaye doo am yenn xalaat yi liggéey suñ moom yenn yi te joo xam ne yàlla nag loo yeewu mënoo ko nax waaye loo dof dofit du la nax waaw loolu moom nañ ko xam kon nañ leen góorgóor lépp luñ liggéey yëkkati ngir liggéey Serigne Touba ku ko dégg te bokk ci kër gi na nga ci góorgóorlu sa kéemtulaahi kattan nga def ko ci takku boole say xalaat ak sa yéen ak sa jëf ak sa njaboot dugg sa njaboot ñëpp ñu loolu na ngeen ko xam day doog a door tey ñu waxtaan nii rek waaye bu soobee suñu borom mbooleem ko Serigne Thierno dugg jaboote dana dugg di góor di jigéen ñëpp dañ leen dalal te kenn ku ci nekk la wékku sa ginnaaw di nga ko soññ mu jëm si ci bu soobee yàlla incha allah rabbi nañ ci am pas-pas boobu taxawoo ci noonu ñun ñëpp te xam ne lu baax la Serigne Thierno daana xam mbooloo doole mbooloo bu doole nag bu ko olof di wax mbooloo mu boole seen i jëf ak seen i xalaat moo tax ñuy wax waaye mbooloo mu dajale te bokkuñu xalaat bokkuñu jëf du jenn doole ak ceytaane la du dara waaye mbooloo mu boole seen i jëf boole seen doole boole seen i xalaat teg ko ci génn buum luñ bëgg mën nañ ko def luñ bëgg mën nañ def kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom daayira bii yàlla bokk ci daayira yi nga gën a ni daayira wilaya bii nga xam ne moom laa njëkk a dégg ci turu daayira ci Touba Mbacké gi man yàlla na ko bii kawe yàlla na ko bii kawe ndax la yàlla koy joxe rek ak pas-pas boobee nag yàlla na ko yàlla rof ci jëmm yi rof ko ci xel yi rof ko ci xalaat yi sant nañ leen gërëm bañ ci barke Seexul Xadim gàmmu gi comme ni ko sëriñ bi waxee rek bu ngeen ko soññee fépp ñëpp wuy si te ku dikki nam ci war a jàppe na ko ci jàpp waaw lu ngeen ci laaj ne si ko joxe góorgóoru ci bu baax a baax yàlla nañu yàlla defal sutura sàmm ñu wattuñu ir ñu aar ñu ci barke màggal gii barke Seexul Xadim ba yéene ñu am ci liggéey Sëriñ Touba nangul ñu ko te defal ñu ci lu kawe suñu jot yàlla nañ bokk ci dëgg taalibe Sëriñ Touba yi Sëriñ Touba nangu seen
seenu taalibe sant nañ leen gërëm nañ leen ñoo ngi rafetlu jotaay bu baax a baax ak liggéey bi nag barke Seexul Xadiim. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi ñëw fii tey ci njabootu Serigne Thierno Diouf Lambaye ci bisu màggal bi Serigne Omar Diouf moom Serigne Thierno Diouf Lambaye moom lañ seet ci fay ci màggal bi siyaare si ko ci bisu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne da koo woote taalibe yëpp wuyu si ko ñoom Serigne su tedd si màgg si njabootu Serigne Thierno Diouf Lambaye bi ñu ñëw di siyaare si di laaj Serigne Omar Diouf nan lay dunde màggal gi fii ci Touba Alom bi salaamaaleykum Serigne Omar. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Abdoulaye ñi ngi sant ci ñëw bi ndax ñu moom defuñu njaboot ak taalibe lañ def suñu bopp image bi boo ko jëloon te ñëwoo ci ñun tamit buñ jëlee ki fi nekkal Sëñ Thierno rek day mel ni. waaye dugg fa am solo nag ñu bëgg dafaa laaj muy Serigne Abdoulaye Diouf premier xalifa Serigne Thierno Diouf Lambaye ñu gisal nga taxaw moom lool takkoon sa der di ànd ak moom soo gis Serigne Abdoulaye gis Serigne Omar ba ñu bari dañ doon jaawale ndax Serigne Abdoulaye moo jur Serigne Omar Diouf nga takk sa der di ko liggéeyal doon ko dawalal Serigne Abdoulaye bala moo wàcc yaay njëkk ñëw ubbi der gi ubbi bunt bi ànd ak moom taalibi boobu ak ni nga nangoloon Serigne Abdoulaye Serigne Omar lañ bëgg nga leeral ci taalibi yi. Cheikh Abdoulaye Sëñ Abdoulaye moom suñu waajur la wax dëgg yàlla ñu koy jaawale tamit loolu daanaka moo nekk ndax Serigne Thierno moo ñu boole woon ci sunu nekk ñu lay waxtaan mu yóbbu ñu ci daara ja bañ xam ne ñu war a xam lépp mu ëlbatiku teg ñu ci wetam sunu xalaat doy ko sunu lépp doy ko Sëñ Abdoulaye tey jii lu ñu am ci sunu àdduna rek dañuy xam ne moom ca la bokk moo tax dañ koy ñaanal fa mu tëdd yàlla suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barke di ñaanal ak njabootam tamit suñu borom teg ci ñoom loxo bari bëgg la suñu borom defal ñu waaw comme nañ taxawoon Sëñ Abdoulaye tamit noonu lañu nu ko raw noonu lañ nekkee ci ginnaaw Serigne Dame Diouf Béré dañ koy déglu rek lu mu wax moom lañ wax lu mu waxul waxuñu ko ñun daal ñoo gën a xeebu ci njabootu Serigne Thierno Diouf Lambaye ñun daal suñu kilifa yëpp ñu ngi ci seen ginnaaw lu ñu wax moom lañ wax lu ñu waxul noonu te lu ñu dégg loo xam ne liñ nekk baaxul may ne suñu jëmm ji ñu aay ñu ñun moom ay taalibe rek lañ daal ñun moom ay taalibe rek luy defar rek lañ bëgg luy yokk kër Serigne Thierno Diouf Lambaye tamit moom la ñuy wër wax dëgg yàlla sant naa nag gërëm naa. jërëjëf baax na jërëjëf. jërëjëf Serigne Omar Diouf dégg na li nga wax ci sa waajur Serigne Abdoulaye Diouf dégg ko ndax ni nga ko jàppee noonu nga ko waxee noonu nga dundee ak moom donc ko xamante ne jàpp ne mooy sa waajur Serigne Dame Béré nii fi toog di xalifaab Serigne Thierno Diouf Lambaye yàlla na yéen bi yàgg lool yéen ji mu am di ko liggéey Serigne Thierno di ko taxawee màggal bi yéen ñi ay rakkam ngay ànd ak moom liggéey bi mel ni sëñ Mourou Mamoun di jëwriñ bi loolu leeram Serigne Dame nii fi toog toogee jotaayu Serigne Thierno wane yoon ne lépp lu sëñ Abdoulaye naaral fas yéene naa ko àggale ànd ko rakkam yi rawatina jëwriñam sëñ Mourou Mamoun Diouf ñu gis na sëñ Omar da ngaa jàmbare lool ci liggéey lu sëñ Dame teg liggéey bi Lambaye bee gis na ne jàmbar dëgg nga ci lu loo xam ne rek bëggu Serigne Mamoun la bëggu sëñ Dame rakk sëñ sa mag yi nga taxaw ci ba ku la gis day jàpp nag taalibe rek looy soññee taalibe yi comme ginnaaw ñu ngi ci màggal bi Serigne Dame dafa joxe ndigal ñu jëm ca gàmmu ga taalibe yi nga xam ne ñooy taxaw gàmmu gi loolu leen soññ ak loolu leen digal jërëjëf ñoom. Cheikh Abdoulaye daal liñ ciy soññi dañuy soññi suñu bopp loolu soññi suñu mbokki taalibe yi di leen wax ne gàmmu gi moom lu sëñ Dame moo ko njëkk a woote sëñ Thierno ko njëkk a woote teg ci sëñ Abdoulaye te dañoo jàpp ne liggéey sëñ Tuubaa moom daa war a jëm kanam rek waaye warta jëm kanam warta jëm ginnaaw ñi ngi wax tamit taalibe yi kenn ku ne fi nga bokk da nga ko war a fonk maanaam nga sa sëriñ woote Lambaye ngay dem feneen loolu mu taalibe dañ cee war a jug te ñun ñëpp dañoo war a takkatoo dem Lambaye ni ko sëriñ bi bëggee ñu defaree ko noonu ni ko sëriñ bi bëggee dañ koo def te ñun ñëpp jekk nañ waaye nag dogal suñu borom suñu dara du ko fekkee bu soobee yàlla. incha allah jërëjëf Serigne Omar bëgg nañ lool ci soññe bi bëgg nañ ci kàddu yi yàlla na yàgg ñu ngi ñëw fii Touba Alom bi seetal Serigne Omar Diouf moom Serigne Thierno Diouf Lambaye kon ñu ngi seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen nuyu yéen waa réew mi ak waa bitim réew waaye mën a nekk tey dégg suñu kàddu ñu ngi nuyoo di siyaare bu baax a baax ñëw fii ci kër Serigne Thierno Diouf Lambaye ñëw ci kenn ci njabootam bu ñuy wax Serigne Mortala Diouf moom Serigne Thierno Diouf Lambaye di ñaan yàlla suñu borom yokk ay leeram ñu fekk jataay bi ku ñuy wax Serigne Mouhamadul Mamoun Diouf fekk ak rakkam di ñuy wax si Abdoulahad Diouf ñu ngi leen di siyaare ci bisu màgg bii nga xam ne bisu Serigne Touba ñëw seet si leen di leen siyaare
di leen laaj ay kàddu yoo xam ne jëm ci Serigne Thierno Diouf Lambaye ak Serigne seen waajuroo Serigne Motaal lu mu daan dunde ak màggal waa daayira Muxaddamatul Lamda soppee Serigne Thierno Diouf Lambaye Touba Lambaye ñoo fi ñëw bismillah. Auzubillahi mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki dëkkandoo yi ñu leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal di sàkku ñaan ci yéen di leen balaax di rafetlu ñëw gi wax dëgg yàlla lu am solo la te ab soññe la di nuyu tamit waa kër gi ñëpp rek ku lim juum di si njëkkee Cheikh Abdoulaye mi di sama rakk di sama xarit di ko njëkkee ak sama tante mi ñu fi nekkal moom tamit mu jëwriñ takk laxasaayam waaw comme ni nga wax noonu daal màggal gi moom comme ni ko borom waxee rek na moom ba tey si la ñu nekk na ko suñu waajur bu baax ba daan defee yar na ko yàlla doole xiiwal si la ñu nekk boole suñuy alal boole suñuy doole boole suñuy man-man lépp rek nekk si defal ko ku baax xam ne moom lu si waay def rek Sëñ Tuubaa nga ko defal te Sëñ Tuubaa am nag fay waaw Sëñ Tuubaa moom yaakaar naa ñoo ngi fi ñun waa kër Sëñ Taal daal ñu ngi koy màggale comme ni ñu ko daan màggale rek waaw ñu ngi koy màggale daal ñoo ngi fii ak suñuy tànta ak suñuy rakk ak waa kër gi ak taalibe yi ñëpp tamit ak seen laxasaay ñëpp def si seen doole ak seen alal ak seen yéene waaw kenn ku ne daal dem nga si ba jeex daal noonu lañuy màggale ñu ngi leen di nuyu la di rafetlu kii bi ñëwaay jataay bi di leen siyaar bu baax a baax di ñaan tamit seen kii bi yàlla jëmale ko kanam waaw yàlla mi mën a aar yàlla aar leen sàmm wattu leen xanaa daanaka li si des ma jox sama rak sama xarit Cheikh Abdoulaye mu tënk si ay baat moom tamit waaw ndax moom tamit jàmbaar la fépp fu ma war a taxaw fépp fu ma war a taxaw rek taxaw na fa waaw ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal rek lu mu mën rek yàlla na mën ren déwén lu ko ëpp barke Seexul Xadiim waaw te yéen tamit yàlla fay leen defal leen barke ñu ngi gërëm daal ñëpp ku lim juum sama ñoom tànn ni ñu koy wax lan leen mën ak liñ mënul lépp ñu def ko lépp dara taxul la ngir sëñ bi waaw ñi ngi ñaan tamit Sëñ Thierno Diouf Lambaye ak Sëñ Taala ak mbooleem njaboot ak Sëñ Aliou Diouf Lambaye gi jiitu suñu borom doolu seen i daraja ak seen i xiiwal ñi fi des yàlla kàttanal leen ku mel ni Sëñ Dame Bilal ak ñëpp ñi ànd mooy yàlla kàttanal leen taxawal leen ba seen yéene ñu yàlla mottali ko yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def xaaral ma jox sama rak ji moom mu sànni si ay kàddu Cheikh Abdoul Ahad. waaw jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mamoun Diouf mu Sëriñ Taala kàddu yi soññee na am na solo lool ñu ngi lay jaajëfal baax a baax comme ñu jox rakkam Sëriñ Abdoul Ahad Diouf bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñu ngi leen nuyu baax leen siyaare kenn ku ci nekk sa tur ak sant leen baal wax leen balaax yaan yàlla sunu borom boole ñu jéggal màggalu borom Tuubaa gi nu nekkit di ñaan saa borom defal ñu tawfeex ak taysiir yàgg ko fekkee at yu baree bari lépp luñ ci man rek bu déwénee ñu man ci lu ko di siyaar mboolem njaboot Sëriñ Aliou Diouf Lambaye gi góor ak jigéen mag ak ndaw ña jiitu ak ña teew ña jiitu ñu ngi leen di ñaanal saa borom yokk seen ay leer te bar sax te dool na tas seen barke ñun ñi fi desit saa borom guddal suñuy fan wéere suñuy cër sàmm nu arnu ba liggéey ba ñu bàyyal ñu mën koo taxaw nu raw nan ko sumbayoon sa mbañ ànd ak daray ndog waaw comme ni ko Cheikh Wut moom waxee rek màggal gi moom naka borom kër gi daan defee noonu lañ ko wéy di defalee rek dara manqué wut ñu ngi ko ànd ak suñuy wajur yu jigéen ñi fi nekk ñu taxawu ñu nit ñi war a taxawoo ànd kook ñun fee ñun tu dara jiitaluñ ci lépp ñu ànd kook ñoom rek comme ni ko borom kër gi daan taxawoo waaw di leen ñaanal seen site bi di Mbalmi TV saa borom bi yëkkati ko bu mu kawee loolu faaw xam mboolem site yi nekk Sénégal ak bitim réew yëpp barke Sëriñ Tuubaa dem ba nekk ay télé ñi leen koy ñaanal ndax li kat pas-pas la waaw dëgg yàlla bu leen neexoon ngeen fay ñu soog a génn waaye yéen a jël seen coobare bopp woo ñu dajal ñu ne ni ngeen ko bëggee ñaan kook yéen di leen ñaanal fépp fu ngeen bëgg mu yegg rek yàlla na fa wax seen njort te bañ a ànd ak dara ndog barke Cheikh Aliou Diouf Lambaye parce que yàlla am na ci mbégte lool ni ngeen ko defee fii noonu ngeen ko defee ci yeneen kër yi romb naa leen. Serigne Falilou Diouf na la daan dundee màggal gi Serigne Thierno Diouf Lambaye na la daan dundee màggal gi Serigne Mamour ñu ngi lay ziar di la naaj bisimilah. bismillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasit baraay yo assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nuyu mbokk jullit yëpp mbokk taalibe yëpp ak mbooleem murit Sëriñ Tuubaa yëpp ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi lool te ànd ko wér di ñaanal xalifa Sëriñ Aliou Diouf Lambaye Sëriñ Assane Diouf mu yàgg fi lool te wér di ñaanal mboolem
mbooleem bunti këru sëriñ Aliou Diouf Lambaye yëpp di leen ñaanal ko nekk ca bopp ba ñu jiital ci suñu jëwriñ sëriñ Dame Belal Diouf mu yàgg fi lool te ànd ku wér di xalifa suñu Thierno Diouf Lambaye di ñaanal suñu waajur yu baax ya jiitu ca àjjana yàlla yërëm leen xaare leen jannatu firdawsi sëriñ Fallou Diouf ak mbooleem jullit yëpp rek ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yërëm leen ci barka bés bi di sant bu baax sëñ Abdoulaye ci ñëw ngeen fi ñëw ngir ñu wan leen liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci màggalu Serigne Touba gi lépp nag di tawfeex Cheikh Aliou Diouf Lambaye ak Serigne Thierno Diouf Lambaye boo la ñu fekkee fii nag danañ sawar lool ngir lépp li ngeen bëgg ànd koog ñun ñu ànd koog yéen ndax ñun moom Lambaye rek ñu ñor luy doxal Lambaye rek ñu ñor luy doxal kër gi moo ñu ñor kon lépp loola nekk dañ ciy nekk ànd ak yéen fekk si leen ci kon nag seeb laat ñi nga jaara ci kër yëpp rek beeg si fii li nekk ci kër yëpp moo nekk fii rek nga xam ne ku nekk na xam ne bés bi tey moom bés la boo xam ne sëñ Touba ko woote kaay leen santale ma sama borom ñu def ci lu ñu man ak lu ñu mënut àndi koog mboolem taalibe yet ñu ñu booleel ñu seen jëwriñ ci bopp ba waaye na nga xam ne daal kër gii na ko sëñ Fallou daan dundale rek taalibe yi dundaloon nañ ko lu ko raw ba tax na moo ñëw nga fekk fi lii lépp kon nag seeb laat ñu wax daal ñun bu suñu Aliou amutoon du ñu am bu suñ Thierno amutoon du ñu am kon nag bu suñ Thierno amee ñu am lépp loo xam ne yëpp nañ ko ngir Lambaye ñu ngi ci biir kon nag ñu ngi déglu lépp loo bëgg a laajal rek ñu tontu la ko incha allah rabbi. waaw jërëjëf Serigne Mouhamadou Mamoun Diouf dégg nañ kàddu yi di ko leeral ci Serigne Thierno Diouf Lambaye li mu doon dundee màggal ak Serigne Fallilou Diouf yàlla na yàlla doole seen leer ñu lay siyaare bu baax waaw di sant di bëgg nag maanaam ci wàccaayu gàmm gi nga xam ne ñu ngi jëm ak daari bi nga xam ne mooy Moukhaddamatoul Amda ñu fas yéene ko taxaw bu soppee Serigne Thierno Diouf Lambaye ñu fas nga soñ ci taalibe yi nan lañ ci war a doxee ak nañ ko war a jàppee loolu lañ ci laaj bisimilah. bisimilah bisimilah rahmaani rahim waaw gàmm gi ñu jëm nag mooy la sëñ Saliou daan wax rek daanaka màggal gi sëñ bee ko wootee waaye nag gàmm gi lu ko ñor la lool ndax lu mu am Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax mu am ko kon nag ñun amuñu lu Lambaye na ko suñu maamee daa ko defee rek bu gàmm jotee ñu gaayee Touba dem gàmm ji Lambaye kon nag at yëpp noonu lañ ko daan defee kon nag bu ñëwee ba Serigne Dame Belal Diouf mi di xalifa sëñ Thierno Diouf Lambaye kon nag daayira bi war na cee taxawaay bu am solo ndax kat ku na xam ne Serigne Dame kat yokk na Lambaye lool ba tey ji boo fa demee man faa fanaan man faa nekk koo xam ne bu njëkk loolu amutoon boo musaan dem gàmm da nga bëgg a fanaan waaye doo am foofa nekk waaye nag bu nga mel jëwriñ joo xam ne jiitu ca kanam ñu ànd koog moom ba defar loo xam ne tey jii ku fa dem man faa fanaan loolu lañ koy sant Serigne Dame Belal Diouf kon nag bu wootee gàmm gii daayira bi taxawal ko danañ ci def luñ mën ak lu ñu mënut te xam ne li ma la waxoon rek ñun Lambaye la ñu am sëñ Thierno la ñu am amuñu lu ëpp Lambaye kon nag danañ ko waaj bu baax kon ñoo xam ne ku ne màggal na gàmm ku ne màggal rek na gàmm kon nag danañ ko waajal bu baax a baax ba nga xam ne daal lépp loo xam ne guddi gi yonte bi sax yeyee na ko rek ñu def ko fa ba ko fu ñëw xam ne daal Lambaye it sëñ Touba taal na ko waaw kon nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax di wax ne daal loolu nga wax dinañ ci taxaw dugal ci suñu jëwriñ loolu la nekk ñu xam ko nu muy doxee ñu xam ko lu mu ci aajowoo ñu def ko ndax loolu rek moo ñu ñor asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Mourou Mamoun kàddu yi soññee na leer na jërëjëf yàlla na jotaay bi yàgg jotaay sëñ Serigne Fallilou Diouf mi nga toog yàlla na yàgg te sedd guy ànd ak jàmm ak gudd fan ak barke ba ak xéwal ya yàgg la rek fekk yàgg la way tegu ku jàmbaar nga kuy liggéeyal Serigne Thierno ko kuy liggéeyal sëñ Aliou yàlla na yàlla taxawal bëgg nañ ci yow lool Serigne Fall kon ñaanal nu ñu mën a àggale liggéey bi jërëjëf mën ngeen dégg. Serigne Cheikh Saliou daara mi naa xel kom da ngay xëy di am may ndaw yu naa sas ma mbaa dooñ ma ku som na Serigne Cheikh Saliou daara mi naa